CD works night and day. CD works night and day. CD di liggéey guddi ak bëccëg. CD di liggéey guddi ak bëccëg. He works night and day mooy moom day liggéey guddi ak bëccëg. I work night and day damay liggéey guddi ak bëccëg dama koy liggéey. He may get an opportunity. He may get an opportunity. He may get an opportunity. Mën naa am mu am benn occasion sax. Opportunity mooy occasion comme li ñuy wax naan opportunity knocks but once. Occasion kat benn yoon lay fëgg de waaye day fëgg de waaye benn yoon. Okay, unfortunately he was not diploma. Unfortunately he was not diploma mooy malheureusement amul woon diplôme maanaam jànguloon ba am ay këyit. Wow, Sidi doesn't speak any official language. Sidi doesn't speak any official language. Sidi daal làkkul benn langue officielle. Langue bu ñuy bind di ko jànge loolu mooy langue officielle. Wow, no English neither French. Wala neither English no French. boo ci wax rek. Waaw du anglais waxuma la ak français. batu no ak neither ci wolof pour nga bëgg ko dégg mooy waxuma la ak maanaam du bi du bale. Wow, he speaks the co-official language. He speaks the co-official language mooy ñaareelu làkk bi ëpp doole lay làkk. buñ ne co-official language mooy langue bi nga xam ne mën nañoo wax ne mooy deuxième bi ñuy làkk ci barab boobu bu mooyee bi gën a siiw wala troisième bi. Ok, the job was difficult for him. Waaw, liggéey bi jafe woon nag si moom. The job was difficult for me. My boss, this job is difficult for me. Sama njaatige liggéey bi jafe na si man de. Wow, the customers speak English. The customers speak English. Problème bi mooy client yi ñoom anglais la ñuy wax te moom déggul anglais. Wow, that will be difficult for him. The customers speak English. I speak English. I speak Wolof. But waaye he couldn't talk to them. He could not, but he couldn't talk to them. But waaye he couldn't talk to them. waaye moom mënul wax ak ñoom mënul woon wax ak ñoom. I couldn't do that, bro. mënuma woon a def loolu. Sorry, I couldn't call you that time. mënuma woon a wax ci waxtu boobu de. Okay, what should I do to speak? Mu laaj boppam nag. What should I do to speak? What should I do to speak? waa man sax lan laa war a def ba mën a làkk lan laa war a def man ba mën a làkk nan laa war a def ba làkk. Dama xam ne kat if I don't speak I don't get a good job. If I don't speak I don't get a good job. Bu ma làkkul du ma am liggéey bu baax. A good job mooy liggéey bu baax bu normal. When you are in United States of America, if you don't speak English, bro, it will be difficult for you to get a good job. I know that. When he thinks about the cow, don't forget the cow, the story from the cow. Wow, when he thinks about the cow, wow, moom daal saa boo xalaatee nag rek. When you think that, saa boo xalaatee loolu. He blames himself wala blames himself. Mu tàmbali nag di yedd boppam. Blame me wala blame me. Don't blame me mooy bul ma yedd. No, it's your fault. Sa njuumte la. That's not mine. Do some of us. Don't blame me, bro. Blame yourself. A few months later. Ñu teg ci ay weer yu néew. Few days mooy ay fan yu néew. Mën naa am naroo ko compter wala mënuñ koo compter. Just to give me few hours, few days, few months. Ok, mooy lu ndaw loo xam ne cité woo nombre bi. He started speaking a little bit. He started to speaking. No, duñu wax to speaking. He started speaking a little bit. Start moom bu ñëwee rek beneen verbe bu ci topp bu àndul ak infinitif bi rek mooy to bi rek dañ ko yóbbu ci ing te nag du nekk sax present continuous de mu tàmbale di wax
tuuti tuuti. Now he knows how to grade in English. How to grade people in English. Now he knows how to grade people in English. Mooy léegi xam na nu ñuy nuyoo ci anglais nan la ñuy nuyoo nit ci anglais. How to grade people in English nan la ñuy nuyoo nit ñi ci anglais. Now mooy léegi he knows mooy moom xam na. Donc fii la ñuy yem ci bii lan moo tax ma créer lii pour ñu dem buñ ci amee ay leçons yu bare bare dina tax nga gën a comprendre mooy ci barab buñ koy jëfandikoo bul fàtte nag première bi ci amoon deuxième bi ba bii nii muy troisième bi boo ko toppee dina la jox benn technique boo xam ne mooy tax moo yi ngi ci gis doo ko fàtteyaat loolu tax jàngee English wala ci langue bu mu nekk ci story dafa nekk